وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. waa kay suñu bàcc ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ndokkeel la ziyaara ci yi weesu yëpp. waa masala bi mel nii mi mbokk yi di wax ni ci kilifa ak diine goo xam te ne dafa jóg seeti koo xam te ne di yëngatu ci loo xam te ni yàlla gërëmu ko, xëy na lañ ko waxee. ala kulli xaal masala moo xam te ni dafa laaj tafsil, dafa laaj tamit ku ciy wax nga tajarrut ci bépp sentiment, ndax yi ma dégg ci bari am na ci yoo xam ne sentiment la yoo xam te ne dafa jëm ci wàllu positif ci jàppale aji dem ji di Sëriñ Mouhamed Bachir, yenn yi dem ci sentiment ci wax ni waru faa dem ci négatif. mu mel na ñaar yooyu yëpp bu masala ilmiya ñëwee borom xam bi lañ ko wax mooy mu tafsil ci wàllu xam-xam te bàyyi jëmm yi, mu tasil ci wàllu xam-xam te bàyyi jëmm yi. mu mel ni nag dafa laaj ak tàqale gu mat sëkk. tàqale gi mooy ñu delluwaat ci usulu sharia, su ko defee ñu xool kiñ dem kan la ak lam ñuy def lu mu doon ak ka fa dem lu tax mu dem fa. ñett yooyu bu leeree rek masala mi mën naa leer. kiñ dem kan la, nit la koo xam te ni gisees na ko muy def lu baax, gisees na ko it muy def loo xam te ni yàlla gërëmu ko. bu dee lu baax gisees na ko muy bënn teen, gisees na ko muy dem ci munasabaat diini yi, saa yu iid jotee ñu gis ko mu julli ja iid, bu ajjuma jotee ñu gis ko mu julli ja ajjuma, bu xew-xewu diine xewee ci Tuubaa it ñu gis ko mu ñëw. yi muy def yoo xam ne nag ci kaw suñu atte mooy dañuy wax ni lu xaraam la, mooy dinañ gis muy dajale ay góor ak i jigéen ñuy jaxasoo. koo xam ne mbiram noonu la mel nag daa am noonu lislaam gis mbiram su boobaa ki boole xalatu amalan salihan wa axara sayyi'an, bu aaya ba jeexee rek lépp leer. kon loolu mooy kiñ dem mooy kooku. li muy def nag nga xam ne ñu baree bari ci moom lañ ñaawlu muy wàllu way ci musique. boroom xam-xam yi ñëw ñu rek wax ci directement ni araam na mutlaqan wala dagan na mutlaqan wala yu mel noonu, waaye ñu cee wuute. daa ci boroom xam yoo xam ne ñoo gis ni dafa xaraam mutlaqan. ñooñu nag seen ay adilla bokk na ci wastafziz, bokk na ci bi suñu boroom di wax iblis naan ko wol ku la neex ci ñoom ci sa kàddu. bokk na ci it wa mina naasi man yashtari lahwal hadiisi. Abdullah ibn Mas'ud dafa waat ni mooy musique, donte am na ci saxaaba yi ñoo xam te ni wuute nañ ci ak moom. bokk na ci seeni istidlaal tamit mooy xadis la yakunanna min ummati aqwamun yastaxilluuna alxira walxarira walmaazif. xadis boobu tamit istidlaal lañ ci. am ñu wax ni dafa dagan, dara newu ci, muy way musique dafa dagan. ñoom it seeni adilla mooy bi ci jiitu mooy dañoo ibtaal adillatul maani'in, dañoo yàq tegtali ñi araamal. ni nga ko yàqee bi ci njëkk mooy ñu wax ni wastafzis kat mënees koo firee musique, ndax kàddu gi iblis moom mën naa nekk bokkaale yàlla, mën naa nekk leneen ndax gisoon nañ fu kàddoom jógoon te ci yonent bi sax la jëmoon. illa ida tamanna alqa shaytaanu fi umniyatihi, mooy ba yonent bi alayhi salaam taxawee Madina daan ni tilka alxaraaniqul ulaa wa inna shafaatahunna la turtaja. mel ni ku tagg yàlla yi yéefar yi borom xam-xam yëpp tasil ni loolu kaddu seytaane la woon, waaye du kaddu yonent bi alayhi salaam, dafa waxoon ci kaddu yonent bi rek. ñenn ñi ni kaddu yonent bi la, waaye yàlla moo ko folliwaat comme ni ko aaya bi àggalee. ñu ni kon wastafzis moom du ko firee musique, mu ne su ko firee musique. ñeneen ñi ni ñu waxaat tamit ni mina naasi man yashtari lahwal hadiisi, lahwal hadiis saxaaba yi ijmaaxoon ci ni mooy musique. Abdullah ibn Mas'ud dafa daan waat, waaye Abdullah ibn Mas'ud nag am na saxaaba yi ñoo xam jàpp ñu ko faqiih.
ihtimaal boobu wax nañ ko ci aaya boobu tamit beneen bi mooy wastafsis wala boog astaghfirullah beneen mooy la yakuunanna min ummati aqwaam xadis boobu dañoo wax ni naam Buxaari moo ko solo waaye xadis muallaq la te muallaq min aqsaami daif xadis muallaq dañuy wax ni xadis la boo xam te ni wérut ci xadis yu wér yi bokk doonte maa ni xoon ñëwaat nañ ni xadis bi kat Buxaari da koo taxliq waaye an siqatil jazmi te Buxaari bu taxliq an siqatil jazmi dañuy wax ne xadis la boo xam te ni kon des koy da yor xukumu saxiix lii nag du samay wax waxi borom xam ne laay indi rek léegi kon wax nañ kooku kan la wax nañ li muy def lu ci borom xam-xam yi wax gis-gis bu mujj bi mooy gis bi nga xam te ni moom la mooy ñaareel bii ma wax bu njëkk bi bokk bu njëkk bi wax ni dafa xaraam mooy ra'yul jumhur ñaareel bi mooy ra'yu al imam ibnu Hazm ak leen ci zahiri yoon yi ñoom ñooy wax ni dara néew ci ndax gisuñ benn dalil boo xam te wane ne musique dafa xaraam gis-gisu ñetteel bi nag mooy gis-gisu leen ci mutaaxirun ñi mujj ci borom xam yi ku mel ni al imam al Qaradawi rahimahullah nee na moom musique dagan na ci ay dawaabit yi mooy góor ak jigéen bañ a jaxasoo mu mucc ci alaatul lahwi lu mel ni riiteeg xalam ak yooyu waaye ñee sax moom ñi nga xam ne ñoo dagan sax moom bokk na seeni adil dama ko fàtte woon yàquñu rek adil la yem ci waaye am na ñu indi ndax nee nañ jaariyaat yi wala jawaar yi daan nañ ko def léeg-léeg di way ataynaakum fa xayyaana yu mel noonu daan nañ wayantu ak di dëggantu ay ndënd ak yu mel noonu àggoon nañ sax daa dukkat léeg-léeg góor ñi di dukkat ci kanam yonent bi alayhi salaam di fecc tuuti ku mel ni Jaxfar def na ko ab saxaabiyul jalil suma sama zakira naxut kon lii dafa doon wax ci musique kii koy def tamit gis nañ ni mi ngi def lu baax di def lu loo xam te ni yàlla gërëm ko xëy na léegi nag mu des kon nan la boroom xam-xam ak nitu diine nan lay jëflante ñu mel noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am benn bés ñu tudd benn waay mu ni bi sa axul ashirati kooku day ku doy waar la ba waay ji ñëwee dugg ci kër yonent bi alayhi salaam yonent bi mooñ ree jëm ci moom mu reetaan ne Aïcha ni ko man de yaa ngi may bëgg a jaaxal ndax yow li nga wax ci moom pare mu ñëw nga reetaan ko yonent bi ni ko Aïcha yàlla yónni ma nekk koo xam te ni damay wax lu ñaaw dama doon leeral la ne ci moom rek waaye yàlla yónni ma nekk koo xam te ni damay wax lu ñaaw wala ma koy jëf ni ki noonu it am na waa joo xam te ni yaakaar naa sàngara moom moo gën a doy waar musique te waa joo ñëwee ci yonent bi sam di naan saxaaba yi commencé ko am nañu gis mbiram di ko rëbb am ko xam ne ko laanahullah yàlla ko yàlla rëbb yonent bi sam laa talaanhu fa innahu yuhibbu allah wa rasulahu bu ko rëbb li ma xam ci moom mooy ku bëgg yàlla la ku bëgg yonenteem la alayhi salaatu wasalaam yonent bi jóg na seeti ku gën a doy waar aji way ji di Youssou Ndour ndax jóg na seeti ab xale boo xam te ni ab yahudi la nga xam ne gëmut yonent bi alayhi salaam te la doy waar sax mooy wa anzir ashiratakal aqrabin nañ wax yonent bi alayhi salaam te kooku du mbokkum yonent bi waaye ko jege woon la ndax da ko daan liggéeyal bi mu feebaree yonent bi alayhi salaam daal koy seeti te kooku ab yahudi la te yahudi li wax mooy Uzayrun minullah Uzayrun doomu yàlla la te bokkaale mooy bakkaar boo xam suñu borom du ko jégal ko mën a def kon bokkaale moo gën a rëy musique yonent bi jóg na seeti kuy bokkaale yàlla waaye nag xëy nañu wax ni la tax mu seeti ko mooy lan yonent bi bu ko seetee daal ni ko dooma dimbali wax laa ilaha illallah nga gëm yàlla yahudi bi daal di gersu gis baayam ni ko atax abal qasim toppal li abul qasim wax mu daal di gëm yàlla daal di ashhadu an la ilaha illallah muhammadu rasulullah daal di gëm yonent bi salaam dugg ci diine kon nit ki dem seeti ab moykatu yàlla ngir laabire ko wala ngir waar ko wala ngir ni kooka kat am na ab natt bu dal ci kaw mu dem seeti ko loolu kenn araamal ko ci lislaam te kenn mënut a indi nas boo xam ne daf koy xaraamal amma di wax na nitu diine wala porte parole wala diw sang wala nga dem ci yu mel noonu kooku sentiment la du xam-xam sentiment la
sentiment la waaye yéene ja tax mu dem ci ab xolam moom rek moo ko xam benn. ñaareel ba mooy dem gam fa dem mën naa tasir ci moom ba tax mu génn ci lam nekk. beneen ba mooy yonent bi alayhi salaam wax ne sil man qata'aka ku la dagg sax nga ko jokk man la wax te man moom la waxoon ni ku bon ak ku baax ak ku nangam. bu fekkee ne leer na ne dem fa day tax moom mu gën a nekk ci lam nekk ci mooy yàlla ga su boobaa dañuy araamal dem fa te loolu mooy tey bu fekkoon day musique wala muy def loo xam ne ak moykatu yàlla la mooy yàlla nga dem seeti ko ngir loola muy musique nga dem dugg ca boîte ba ngir loola su boobaa loola day araam li zaatihi araam li xayrihi tamit day araam ngir da nga faa dem waaye day gën a araamaat ngir ni dem nga fa dem dana tax moom encouragé ko ci lam nekk. waaye nag koo xamante ne nii xalatu amalan salihan wa axara sayyi'an nga seeti ko ca lu baax la te mooy waajuram faatu nga dem jaale ji ko kooku moom xaraamal ko ci sharia islamique sentiment lay doon waaye doon ay textes yoo xam te dañ ci sukkandiku wallahu taala a'lam bis-sawab wa rabbi ilayhi aslam